الرحيم وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وقديمه وأمتي وسلم تسليما بركب سرين بيمو منجاي alhamdulillahi ma sant yàlla di xamle sëriñ Mbay Mbuuma borom jalaala alhamdulillahi ma sant yàlla di xamle sëriñ Mbay Mbuuma borom jalaala alhamdulillahi ma sant yàlla di xamle sëriñ Mbay Mbuuma borom jalaala tey ji ma wax leen yoonu gànnaaram wa ak fu mu jaar ba ñibbisi wàccul yoon wa ñetti fan ci ndey koor mooy at ma min yawmi isnayni la génn Mbuuma Sëriñ Mbay Mbuuma Njaay waxtu fajar la fa bawoo di waaxu woto amul saxaar amul muy waaxu ba yeggu xoomaak tay ma wax la fu mu jaar ba gis sëriñ bu mag ba woon ca gànnaar Kawlax la yendu jëm Kebe dem ma yarom bu këyel dem Mbàkke gaaye ne ko njaay mu jaar kër sëriñ Maam Mor Jaara am na fa ñaari fan ñu naa ko baara fa la njëkk a gisee sëriñ Fadilo ñu naa ko mooy doomi sëtu Balla Sëriñ Mbay Mbuuma Njaay nee na keroog jox na ko fa addiya ngir xam ne baay ma gën ca gaaya bawoo fa Mbàkke jëm Luga dem Ndar géej fa la njëkk a gisee mbokkam ya gaaya na ko ngéej Ndar la gisee magam Alaaji Ngaare xibaar ko yoon wa ak la xew mu maare ju baax ja Biraan Mati la tuddoon moo doon waaja moo ko fa dimbale keroog ba jox ko yóbbal jox ko cerey sekki mu daf ko yóbbal Sëriñ Mbay Mbuuma Njaay bam fa xëyee aw yoon wa jëm ca naar ya muy genn góor gu yàgga wuute gaaya keroog Dakar seex ne fa la yendu fekk fa jarbaatam bu tudd Abdu Dakar ga lu tax ñu naa ko seex la maam Seex Anta fa yendu woon ngir Yàlla Dakar ga lu tax ñu naa ko seex la maam Seex Anta fa yendu woon ngir Yàlla Ababakar yatlubu ridwaanu ilaa sayidi saayibu diiwaanu génn Bawal génn Kajoor ak Jàmbur génn Waalo su ko defee am jaamur
Sëriñ Mbay Mbuuma Njaay yegg na xoomaak ba fekk fab riwaaya keroog la gis sagub nit ak jinne wa bi Muhammadi rasuulillaahi alayhi xayru salawaatullaahi keroog la weer wa feeñ weeru Saabaan benn fanab di beer la woon mbay daan na keroog di beer ja fa mu toog ca mbaar ma Sëriñ Basiiru Mbàkke jaar faktaar ba satalaak bërëm la ngabbu cim nday joor rombu ko jëm ca góor ga waxtu yor yor mu na ko yaa saqiiru ab lima mu jox ko ndox ma mbay dina ni maaw ba mu wayee ñu naa ko mooy Basiiro mooy doomi waajawtu kuy Basiiru Sëriñ Mbay Mbuuma Njaay Sëriñ Mbay Mbuuma Njaay keroog la Bamba boole seen diggante Sëriñ Basiiru ak Sëñ Mbay Mbuuma dun bidanti naat ya yemoon booba Sëriñ Basiiru xam naa fukk ak ñaar la moon Nasiiru ca suba sa di altine Seex Bamba woo leen Babakar defar yenam ba Sëriñ Mbay Mbuuma nee na keroog Dakar la fekk Bamba mu sol yu weex ya di rab mu kuy sunu ba mu ko neyoo Seex Bamba laaj ko tur wa mu ne ko Babakar ba wax ko yoon wa mu laaj ko foofa ñaari way juram ya ci diine askanom wa xeeti ñey ya Seex Bamba laaj ko fa noo def ak Furqaani mu ne ko man naa ci lu doy irfaani foofee la Sëriñ Mbay Mbuuma waxe Seex Bamba aslamtu nafsi muy lu neex yonen ba Seex Bamba laaj ko fa noo def ak Furqaani mu ne ko man naa ci lu doy irfaani foofee la Sëriñ Mbay Mbuuma waxe Seex Bamba aslaftu nafsi muy lu neex yonen ba jébbal moom lam wax mbooloo ya damal nga yër leetar ya ba jaar ya wa bi Muhammadi rasuulillaahi alayhi xayru salawaatullaahi kon du weranteek sunu sëriñ bi Bamba lum def dafay dëppook mbiram yonen ba muy ubbee julli fa Tuuba Mbàkke moo nekk Madina la war waa Makka alhamdulillahi imaamu Makka moom lay ubbee julli imaamu Mbàkke tasab Mbàkkey tasab fa Tuuba Mbàkke moom kay tasab fa Madina ak fa Makka say mbir dëppoo naag yi rasuulillaahi suñu xel yi dal na dootu dañ billaahi naa dëpp seeti Babakar mu baax ma man ko bawoon fa kër Dakar ga Barma foofee la Seex Bamba
joxe ndigalal Seex Babakar Jëbu moo xami la mu ne ko kaay dem ba Kajoor fa baakul ma boole laak Ibra Binta Silla nga mookal soo fa demee nga jàng fa Qur'aani robo junne nga def ko mi ataani te lépp loo ma doon defal ko Seex Ibra Binta Silla maa koy faggu ta soo defee lii ma la wax yàqu ko la say way jur ya bëggoon ci yow ñaam ko foofee la Sëriñ Mbay Muuma foofee la Sëriñ Mbay Muuma jogaraw yoon wa baax si baakul mustawa ci yoon wa bi Muhammadin Rasuulillaahi alayhi xayru salawaatullaahi